noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu digal ñu topp sunna waxtu wu ne te moo teddal ñiy topp sunna moo nu xibaar ci làmmiñu ab yonenteem ne ñiy topp sunnaam bu ñu nee ba diina dem bu ñu nee ba aw xeetam yàqu ñiy topp sunnaam dañuy ful seen yool noo ngi sedd ne amul benn buur bu dul moom moo nu tànnal lislaam def mu sunu diine moo nu xéwale ngir nit ñun ab yonent ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ndénkaane lool suñu boroom moom la ñu dénk ko li ñu jiitu woon wala xadd wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah dénkaane boobu yàlla dénk ñëpp mooy ragal yàlla te ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ci pas-pas ci wax ci jëf li feeñ ak li nëbb te nu xam ne àddina du kërub soxwaay te nu waajal dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen li ngeen di fàttaliku dee bi nga xamee ne mooy màbb bànneex yi loolu dana tax du ngeen jéng jëm ci àddina fii nag kërug jëf la fay amu fi ëllëg nag kërug fay la jëf amu fa suñ borom nee na lépp lu ngeen jiital ñeer seen bopp ci aw yiw da ngeen ko fekk seen borom suñ borom nee na bu leen àddina war bu leen waraakoon bi woro suñ borom lim digee mi ngi ñëw mbokk yi nanu xam ne jaamu yàlla mooy tax nit ki am texe mooy tax nit ki am noflaay mooy tax nit ki am mucc te moo tax ñu bind nit ak jinne suñ borom nee na bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma nanu góorgóorlu fi nu yàlla tere bu mu ñu fa gis fa mu ñu digal ñu nekk fa bu mu ñu fa ñàkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay lu bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki jihaad dëgg-dëgg mooy ki jihaad ak bakkanam jihaad ak bànneexam kooku mooy aji jihaad dëgg-dëgg mbokk yi kon nanu góorgóorlu ci weer wii ndax ci weeru al ashhurul hurum la bokk di ci des nañ ko màng ndax weer yooyu jëf ju baax day sekki suñu borom waxtu yërmaane la waxtu may la kon nanu màng yiw bu bari wii te jëfal bis ba nga xamee ne alal du fa jëriñ doom du fa jëriñ ndar rek ko dikkal yàlla ci xol bu set xol bu mucc ayib suñu borom nee na ku jëf lu baax lu toll ne fépp suuf ci aw yiw dana ko gis waaye ku jëf loola lu toll noonu ci safaan ba dana ko gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukka ngi nii sama xeet bu yawmal qiyaamee yàlla da leen di mere jëpp leen digal leen ñu jëm sawara ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi ñooñu mooy ñan mu ne ko ci njëkk mooy mag muy njaaloo ñaareel ba mooy njiit lu réer ñetteel ba kuy naan sàngara ka ca topp mooy kuy dox ci ràmbaaji ak kuy seede lu amul ak kuy xool ñaari waajuram bëti jippite ak ki nga xamee ne day àtte ci jeng ak ki dul julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Umar moo ko soloo mu ne ñeent ngi nii bu yawmal qiyaamee dañuy nekk ci manaabir leer yàlla dugal leen ci yërmaaneen ñeent ñooñu mooy ku jox lekk ko xiif ak ku waajal kuy jihaat yoonu yàlla ak ku dimbali ku lompañ ñeenteel bi mooy ku xettali ku ñu tooñ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na nit bu faatoo danañ ko dugal ci bàmmeelam am malaaka yu ñëw di ko laaj ñu ngi yor bolde boo xam ne nii waa àddina at niñ ko ñu ñëw ne ko jugal toog mu toog bàmmeel ba ma ngay tàkk sawarankee génn néew ba dana yuuxu koo xam ne nii diggante penk ak sowu ñëpp danañ ko dégg ba mu des nit ak ginne ñu dóor ko mbolle ba mu ne leen lu tax ngeen di ma def lii lu tax ngeen di ma dóor daanaa julli daanaa joxe asaka daanaa woor weeru koor
ñu ne ko ñu nga muslu ci yow ci yàlla yow de li tax ñu defe lii bis da nga romb kuñ tooñ muy sàkku xettali ko ci yow nga romb ko dem xettaloo ko bis da ngaa julli tur ndox bu noppi te ferlu woo sëriñ bi nee na kon ci lii la ñuy déggee ne dimbali ku ñu tooñ lu war la mbokk yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne yàlla mi ngi ànd ak yow nga jëfe ay ndigalam nee na yàlla jox la ay teraangaam képp koo xam ne yàlla mi ngi ànd ak yow nga moytanu ko ay tereem yàlla ànd ak yow ci musal la kon yàlla mi ngi ànd ak ñun ci digle ak tere nañ ànd ak moom ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ku ànd ak moom ci jëfe ndigal ànd ak moom ci bàyyi tere yàlla musal la teral la wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun inna allaha maa alladina taxaw walladina hum muhsinoon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na ku daw jëm ci lu baax mboolem li nga soxla mboolem lu baax daw jëm ci yow waaye ku daw jëm safaan ba mboolem luy lor daw jëm ci yow Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na lépp lu juddoo ci ndigal ma ngay xaar ko jëfoon ci buntu àjjana lépp lu juddoo ci lu dul ndigal te mooy tere yàlla yi ma ngay xaar borom ci buntu sawara lépp loo xam ne ci àddina dong la juddoo day yëkkatu ko ba ñëpp gis ko mu doon ab pënd sëriñ bi nee na lépp lu ngeen di bëgg xeemeem ko te di ko sàkku leen ko ci topp yàlla lépp lu ngeen di ragal te bëgg ñu fegal leen ko loolee na ngeen ko fegu ci bàyyi mooy yàlla mu ne ku daw jëm ci ngërëmal yàlla lépp luñ gërëm daw jëm ci yow ku daw jëm ci safaan ba lépp luy safaan ba jëm ci yow Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na àddina dëdd na te ku koy dàq doo ko jot alaaxira dëgg mën na te ku koy daw doo ko raw bu leen tooñ seen bopp bu leen tooñ seen boroom bu leen tooñ seen àndandoo Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne ni bëgg ngaa dëkkuwaay boo xam ne doo fa tuxu ba àjjana ji nga xam ne moom lañ dikk ñuy ragal yàlla ku bëgg a dëkk ak man te duñ tàqale ko ba faw na dëkk ci ndigalu yàlla yi nga xam ne mooy dëkkuwaayu Cheikhul Xadim ku fa dëkk dana dëkk ak man te du tàqale ko man mukk ku bëgg a dëkk ak man na tuxoo fa tere yàlla yi ñëw dëkk ak man ci ndigalu yàlla yi yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp yàlla ñu yàlla jégal suñu bàkkaar yi njëkk ak yi mujj yi ñu xam ak yi ñu xamul yi ñu tay ak yi ñu tayul bu ñu ko jégale ba noppi mu soppal ñu ko jëf ju baax ba noppi aar ñu ba duñu defati dara lu ñuy toppee allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadil bahir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi an la asala li amrika ubadir inna allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaai fil qurbi wa yanhi anil fahsai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun